Monsieur le Président de la République du Sénégal, Monsieur le Premier ministre, sama vidéo bi bu ma sañoon képp kuy sénégalais nga partagé ko bu baax parce que nag li may waxalu ma ko sama bopp man kese waaye ñépp laa ko waxal balaa nga koy xam ngeen bàyyi ci xel ba mu jeex. damay njëkk ci président de la République du Sénégal gëstul sa waa askan wi féete ci njagañaaw ak li ko wër. dama lay dolli xel du doy juróomi at yàggul su mettee ñoom ngay gis kon bu neexee dañ laa war a gis balaa nga koy xam jamono biñ la fi jàppee am na lu ñu dund ak yow wiñekul njagañaaw nga gëstu leen dem waxtaan ak askan wi laaj leen liñ bëgg te defar dëkk ba bu déglu sénégalais yi li ñu war a wax tey ngay defar tali njagañaaw wala ngay taal ay lamp njagañaaw wala ngay waxtaan ak askan wi ñu ne dafa def fallu rek gëstu dëkkam kay loolu mooy fulla parce que boo demoon ba nekkatoo président de la république njagañaaw gee nga jëm parce que foofu nga am kon war nga sóoraale ne bis war naa ñëw ma dellu njagañaaw xool askan wi du ma rus wala du ma sëgg. kon gistul sa waa dëkk avant tout d'abord demal nga waxtaan ak askanu njagañaaw demal nga defar dëkk ba am fulla ju tol noonu mbay ci sa wewu tànk lii mandat la buñ la jox boo xam ne day jeex te li nga dese bëriwul yaay toogaat doo toogaat ci loxoy suñ borom la nekk yàlla rek a xam te sénégalais dafa mën a war tàmbali nañ di la sànni xeer bi ci topp mooy justice bii loo mën a def ci Sénégal te justice bii 80 personnes yi ñuy tiire fii ay bal barki démboo njaay dégg naa la nag nga ne bailleurs yi xawma investisseurs yi du ñu investir ci pays boo xam ne ni c'est pas stable ci wàllu politique ak lu mu mën a doon d'accord même bu ñu investiroon ay milliards réew mi neex dara te 80 personnes yi faatu ñun xamuñu fu mu féete c'est zéro li ñu amal importance mooy torture yeeg 80 personnes yi faatu lan moo tax ñu rey leen ci yan condition lañ leen reyee nit ñi mën a libéré wu xam fan la ñu féete loolu tànk defoo ko da ngay sonal sa bopp ci lu bari gëstul njagañaaw lijjanti justice bi boo bëggee réew mi jox la bopp bàyyee la xel. troisième point bi mooy président Ousmane Sonko foofu nga toog ñun xamuñu la woon ñi mel ni man moo tax ñu xam la delloo ko li mu moom woo ko toog waxtaan ak moom ngeen dégluwante yéen ñaar ay xarit ngeen nekku leen woon ay xarit yaa ko wax Cap Manuel ngeen xaritoo yéen ñaar am na condition yu ngeen fa tegalante moom ngeen fa waxtaanee yéen ñaar képp ak yàlla rek a xam la ngeen waxante woon yéen ñaar continuer leen nekk ci bu leen xajal góor ci seen diggante bu leen xajal jigéen bu leen xajal kii que soit gis nga ñii ne ci sa wet di wax tey bu seeni pexe jubul